ñoo ngi nuyu bokk yi nekk ci base bi ñëpp di am mbégte bu baax ci kilifa yu tedd yi ci biir ànd ak ñoom jataay bi Serigne Cheikh Abdou ak sarak yu tedd yooyu ñoo ngi leen di dalal te di leen ziyaare te di leen delloo ñaanal tey wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax sa mag yu baax yi ak sa rakk yu baax yi léegi lañ fi bàyyi ko Serigne Khalifa toog na léegi foofu nga toog joxe kàddu yi Serigne Malick mi nga xam ne moo tibbi tàmpa dëkk bi te lépp lu ñu def ci ndigalam lañ koy defee Serigne Cheikh Assane moom sëñ Naaw Mari toog na foofu léegi ñaan fi kon noo ngi sant suñu borom ci jataay bi nga xam ne neenu jataay bi nag ndigalal xalifa Serigne Omar la ci am waaye Serigne Abo feddli ko ndax dañ faa dem ziar ko nett li ko jataay bi mu wax mu ci làmmiñam ne bisu Serigne Fall boobu dee leen ko defee ci mbaarum Serigne Omar bi waaye ku ñuy wax Serigne Massamba Mbaye ñëpp nangul nañ ko ak wilaaya yal na ko yàlla doon leer ñëw na fi année boo xam ne bi muy dem dafa wax ne bi ñu ko gungee ba ci néeg fii Baye Bass dëkk daf ne juróom-ñaar fukki junni malaayika yi teew nañ ci jataay daane jataay bi sañatoo yi ko bàyyi loolu nag yàlla dina may ndimbal ak tawfeex année bu jot suñu borom may nu kàttan nu mën koo taxaw ñoom ñi nga xam ne ñoom ngay gis rek ñu ñuy faral di taxaw bis yi ñoo koy def ci kilifteefu kilifa gi ànd ko waa dëkk bi di sant ñëpp nag waaye comme ni Serigne Baye waxtaanee léegi ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel loolee it bokk na ci fàttaliku gi ndax dafay am solo mbooloo bu ñu dajee it nga fàttali leen yàlla fàttali leen da leen dajale dara gën ko mag Serigne bi nu alayhi salaatu wa salaam andil ci guddi gi muy julli mu nekk loo xam ne lenn war naa tax ni du ko def mooy li alayhi salaatu wa salaam wax ne képp ko amoon ak dex ci sa buntu kër saa su nekk nga sangu ci juróomi yoon ndax da nga tilim ñu ne ko déedéet mu ne mooy julli kon war ragal bàkkaar ak bëgg suñu borom jéggalu suñu bàkkaar war naa tax ñu taxul julli te kenn du ko defal kenn boo jur du ko defal doom ab sëriñ du ko defal taalib ñoo ci bokk yam ndax ndigalal borom bi la waaye ci lenn ci borom xam-xam yi wax war naa tax nu sàmm ko te di ko def ndax day waral fukki yëf ak ñaar benn bi ci sa dund des lay jéppi doo amul leer yàlla du nangu sa ñaan beneen bi ci sa sukuraat da ngay mar lool da ngay xiif lool da nga dee dee bu metti benn bi ci sa biir bàmmeel des lay tànc bàmmeel bi dana tàkk te dana xat benn bi yowmal xiyaam des lay jiri yàlla daf lay jéppi des na la rek la dee bu metti yooyu mbir nag war naa tax nit ñi tax boobu julli du ko def kon yàlla na yàlla la boole ci li nga xam ne ñu ngi koy taxawee seen kem kattan tamul nangul na ko ñoo ngi sant képp koo xam ne teew nga ci jataay bi di ci beral cant ak ngërëm fadla ndax moom ku ne am nga lu la yàlla dara jaar ndax bis ku ne am lu muy nduróol jataay bu ne am na loo xam ne boo ko xoolee sa xel dem ci kenn barki démb ñu ngi bàyyi ko ci Poroxaan jataay bi ñu boole woon ko ak cantu Maam Jaara googee sant mboolem koo xam ne sa dërëm demoon na ci Poroxaan gi te bu ñu nee Poroxaan ñëpp dem ci soxna Jàpp la ak ñi doon ànd ak moom liggéey waaye bu ñu nee Kazu Rajab ñëpp dem ci soxna Fatla ak ñi nga xam ne àndal na moom liggéey ndax fii liñ fi def xaaj bi moo ko def waaye ñi ngi sant njabootu suñu ma doon gépp nag ndax wuy si nañu ci ndax kenn dong mënut a def ñenn dong mënunoo taxawal mbir ala kulli xaal mbir day am ku taxaw ca bopp rek ñu ne ko waaw fekk sëriñ ci kon nag ñi ngi seetal sëriñ bi sëriñ Malick bi nga xam ne moom jataay bi rakkam yi ko fi toogal ne njabootu suñu ma doon gépp ànd nan jàpp ci bisu Kazu Rajab gii waaye di càpp Maam Jaara Buso xam naa sëñ Abdou dana dellusiwaat ci cant gi ak daayira bi soññ ngeen ci war a soññe ak jàpp ngeen ci war a jàpp di sant bu baax
kuréel bu ñuy wax fàttaliku démb ndax kuréel la boo xam ne ay ndaw yu daan ànd la Fallou Gueye jiite leen lépp lu ñu fi defal Serigne Omar rek seen ñàkk dem na ci kon yàlla yàlla nag dëgëral seen ànd boobu te gërëm ko noo ngi baalu ak ñëpp di jégalu ñëpp di sant jàngkat yi rawatina kuréelkat yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye sëñ Abdou maa ngi beral cant ak ngërëm bu mu sàmm organisateur fédération ñëpp am i soxla ñëpp am koy ziar démb la ne ma dañ ko invité te ñi ko invité ñoom ñoo aayee nu mu tuddati cérémonie officielle waaye ma ne ko yow de mënul ñàkk ci pénc bi te bis boo bàyyi ba bisu màggal nga dem da nga tardé te xam na li ma ko wax ci suba ba léegi damaa wàcc ñu fekk man ma takk naa baase ba noppi ma sangu dalu tuuti ñëw man moom ci baas bi ak Cheikh Dan bi ba ñëpp fekk na ci ak jili ba li mel nii noonu la àdduna di doxee nag mbooloo moo gis ñenn ña dañuy taxawal ñenn ña bu ñëwee ñu àndandoo def lépp waaye kuréel bi nga xam ne ñoom la yàlla nattoo ñuy ndaw ñi nga xam ne liggéey yi gën a bari ci liggéey sëñ Omar yi ñoo koy ànd sëñ Naar jiite nu sëñ Maxtaar ak fu ma dilimee juum ñun ñëpp ñoo ko ànd taxawal ak waa daayira Maam Jaara bi ci taxawaayu fédération ndax fii dara am fi yëngu wala dara dem fi te fédération bi taxawuñ ci loxoom di ci beral cant ak ngërëm social bi sëñ Moustapha Kane jërëjëf gis nañ li ñu ci def ñu ngi ñaan suñu borom mu yàgg koo fekkee ak yu yàgg di leen fàttali it bisu tey bi bu dellusee ci lañ daan taxaw yi ñetti fan yu baraxlu mooy bis bi ñuy defal Cheikh Moustapha Karim ni ko sëñ Naar waxee léegi ci taxawaayu sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Mahfouz ci ndigal sëñ Malick yàlla nañ ko fekkee te tal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
yokk bi ñu yokk nag biir ci